بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام لآله وصحبه ما أحببته واخترته وارضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi nuyu mboolem mbokki jullit yépp rawatina suñu mbokki taalibe yi te di leen ziyaara te di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla nu suñu borom yokk tawfiq ak ndimbal ak yërmande ak i xéewal te gën ñoo boole ak Serigne Touba radiyallahu anhu, gën ñoo def ay nitam, gën ñoo jariñ ci moom te gën ñoo saxal ci lim bëgg ab taalibeem nekk ca. mbokk yi, ci fan yi nga xam ne ñu ngi fàttaliku bis bu rëy boobu nga xam ne bis ci Serigne Touba yi moo ci gën a rëy, muy bis bi nga xam ne nee na lépp lu mu am ci la ko amee, muy bisu màggalu Touba. dañoo bëggoon rek di am leente ak yéen ay jotaay yoo xam ne dañ ci waxtaan ci lu jëm ci moom, dale ko ci ak dundam, tënk ci liñ ci mën tënk, di tàmbalee ci ba mu ganee jamono ba fiñ ko noppee gisee, ñu tënk mboolem jaar-jaar yim fi jaar, maanaam dëkk yim nekk ak yenn xew-xew yi gën a siiw ci yem def ca dëkk booba ak dundam daal ci gàttal rek ba niñ ko noppee gisee incha allahu taala. bu ko defee bu loolu jàllee nag ñu tàmbali di indi ci yeneen domaine yoo xam ne yu ko concerné la, wala boog mu concerné suñ diggante ak moom, ñu waxtaan ci ay waxtaan yoo xam ne jàpp nañu ne danañu amal njariñ. di am yéene nag programme bi nekk loo xam ne day wéy at mu nekk, waaw, nga xam ne fuñ jël tey bu déwee ne ñu jëlaat leneen di ko def noonu rek. bu ko defee yaakaar naa ne xëy na danañu jëriñ. bu dee loo xam ne xëy na duñ ko jëlaat mooy lu mel ne ak dundam, moom xëy na ci at mu njëkk mi rek lay doon. bu ko defee yeneen aji yi des nag ñu jël ci domaine yi, ci misaal ñu ne ay jikkoom, def ci tem ak tabam, yërmandeem ci mbindeef yi ak yu mel noonu, nan la bëgg ab taalibe mel ko, ku ko bëgg a liggéeyal nooy def. yooyu yëpp ay tem la yoo xam ne jàpp naa ne yu ñuy soxla la daal. yooyu yëpp danañ ci dikk incha allahu taala, waaye nañ tàmbali nag ci tënk ak dundam ak xamle ko daal. dañuy wax présentation, donte moom ganiyun ani taarif la, ndax ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla léegi. waaw, suñ boroom yëkkati na ko ba ñëpp xam ko ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital ko ci kudul moom nag, kudul moom rek mu nekk ci sa kanam ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nañ ci wax rek ngir xëy na ku ko xamee noo xam ne bokkut ak ni mu demee woon nga mën cee gàggante ko incha allahu taala. ñuy wax ne niñ ko xamee mi ngi tudd Ahmadu la tudd. léeg-léeg nag moom ci ay mbindam dana tudde boppam Muhammad. waaw, waaye li ëpp nag Ahmadu googu lay wax, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. waaw, yaqulu Ahmadu ilahi Ahmadu. waaw, qaala alfaqiru bnu Habibin Ahmadu. Ahmadu la ëpple,
waaye léeg-léeg nag mu wax muhammad gisoo ci nahju qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu am na foo xam ne itam dafa wax ne qaala abu muhammadin muhammadu waaw nga xam ne foofu muhammad lay faral di tudde boppam waaye ahmadu nag la ëpp lu muy jëfandikoo daakantalam mooy abu muhammad comme ni mu ko waxee ci bayit woowu waaw qaala abu muhammadin muhammadu abu muhammad nag daanaka mën nañoo wax ne moom rek moo ko waroon a tudd ndax lim am ci ay muhammad kenn amu ko loolu fi mu ne ci ay jagleem la bokk lim am ci ay doomi boppam yu soqi ko ci moom yu tudd muhammad amul ku ko mës a am ci àddina amul kenn kuñ ko mës a déggal waaw koo xam ne mën nañ laa waxal lu mat ñaar fukk wala jàpp fanweer ñoo xam ne ñëpp muhammad lañ loolu amul ko ko mës a am ci àddina waaw kon abu muhammad moom mooy ki ko yeeyoo dëgg moom waajuram mi ngi ko tuddee woon ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Sall ndax kooku dafa bokk ci ñi jàngal Sëriñ Mamour Anta Sali ba muy dem ba di ko tàggu moo ko sàkku ci moom ne ko mu tudde ko doom moom la ko tudde woon waaw moom sëñ bi ci boppam sax daana faral di bind Ahmadou Bamba waaye dafa mujj daal di wax ne bu ma kenn wooweeti lu dul abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekkul ne dafa jubloo dindi turu Ahmadou bi déedéet waaw waaye ndax gannaaw bi bindaat na ko ay yoon tudde boppam Ahmadou comme niñ ko xamee kon mooy wane ne nekkul dafa jubloo dindi turu Ahmadou bi waaye loolu waxin la ci xër gum xër ci ne bëggul ñu koy màndargaal dara lu dul nekk jaamu yàlla di liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax loolu ba mu koy wax mooy jamono bi mu nekkee Tuuba bi mu sancee Tuuba jamono bi mu sancee Tuuba la waxoon loolu waaw mi ngi gane jamono nag ci atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk am nañu wax ne ak juróom-ñaar fukk ak ñaar bu dee ci atum tubaab muy tolloog 1853 wala 1855 lu bari ay wuute la nag waaw waaye nag wax dëgg yàlla buñ jàppee taxqiq maanaam li gën a yaru maanaa ci boo boolee ay wax yu baree bari mooy 1855 googu te mooy aama bi shar'in muy atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar waaw loolu mooy liy gën a wér wax dëgg yàlla ci boo jàppee ci nett li yu yoo xam ne yu wér la yu jóge ci sëñ bi loolu dinaa wax fi ma ko teg benn sëñ bi wax na ne bi muy dem ci géej gi ci ay nett la yu wér la yu ñëpp xam booba ci ñeent fukki at la toll fi mu ne bu fekkee yow 1853 nga jël ñëpp xam nañ ne sëñ bi mi ngi dem ci géej gi 1895 bu fekkente ne 1853 nga tàmbalee kon xam nga ne 1895 ñeent fukki atam gàtt gàtt dana teg ñaar moom gàtt gàtt dana am ñeent fukk ak ñaar jàpp ñeent fukk ak ñett waaye boo ne woon 1855 nag foofu moom 1895 day tolloo ak ñeent fukki at yi nga xam ne day dëppoo ak loolu bay benn ñaar ba itam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwa Nadim wax na ne sëñ bi moo leen ko waxal boppam nga xam ne boobu ba ko sëñ bi di wax dégg na ko ne leen moom de ak dundam mook aayay suratu Zumar ñooy tolloo waaw li muy nekk ci àddina ñook aayay suratu Zumar ñooy tolloo suratu Zumar nag moo tege ci suratu Daawud maanaam ñaari saar moo dox digganteem ak Yaasin pour ku ko xamut Saafaati ak Daawud wala saat ñaar yooyu moo dox digganteem ak moom ñoo dox digganteem ak Yaasin surtout Zumar am na ci téere yoo xam ne
niñ koy wàññee day nekk juróom-ñaar fukki aaya ak ñaar waaye am na ci téere yoo xam day nekk juróom-ñaar fukk ak juróom ñaar yi kese nag laa ci gis ci mboolem te kaamil yépp léegi fi mu ne te boo nee sëñ bi 1853 la du ci dëppoo ak benn boo ne 1853 la du ci dëppoo ak benn bu fekkente ne da nga ne 1855 la nag fi mu ne boobu day dëppoo ak ñaari kaamil yi ak ñaari kaamil yooyu yépp ndax kaamil bi naan surtout Zumar juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom loolu day fekk bu fekkee sëñ bi 1855 la 1927 gi nga xam ne ci la génn àddina day tolloog sëñ bi am juróom-ñaar fukki at ak juróom ci ati wolof nga xam day dëppoo ak kaamil bi def surtout Zumar juróom-ñaar fukki aaya ak juróom bu fekkente ne ci ati tubaab la 1927 day fekk mu am juróom-ñaar fukki at ak ñaar ci ati tubaab tolloog kaamil bi def surtout Zumar juróom-ñaar fukki aaya ak ñaar te loolu xissa bu wér la boo xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne sëñ bee leen ko wax moo wax na leen ko teg ci sax ay at mu soog a am nga xam ne kiimtaan dëgg la waaw kon loolu mooy li gën a wér ak taxqiq ñaari waajuram di ñu siiw sëriñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne jàngalekat bu mag la woon doomi maam Balla Aysa doomi maam Maaram mi nga xam ne moo sanc Mbàkke Bawol googu moom moo ko sanc maam Maaram ñooñu ñëpp nag ay waajuram ñëpp dafa nekkoon ñuñ xam ci jàng ak jàngale ak fonk alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk nag ci loolu kese lañ leen mës a xamee wax nañ ne askan woowu boo ko toppee day dem ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu wax nañ ko askanu waajuram bu góor waaw ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Moxtaar Bintaloo moo ko wax ne ko sëñ bi mas nay waxtaan ak moom bañ tudd benn xabila muy benn giir ca Mauritanie nee na sëñ bi ne ko ñooñu de suñuy doomi bàyyi lañ ñun mbàkke yi te xabila booba kat wax nañ ne ay shérif lañ ku nekk xam na ne sa doomi bàyyi bu doonee shérif kon yow da ngay daal doon shérif mooy da ngay daal doon sëtu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa hakada kon mi ngi noonu waajuram wu jigéen di maam Jaara Buso doomi sëñ ku ñuy wax sëñ Mouhamad Buso mooy waajuram ak soxna Asta Waalo Mbàkke mook sëñ Buso be mii waajuru sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk ndey ak baay maam Jaara Buso moom aw askanam wér na lool man yor naa silsila bi sax boo ko toppee day dem ba ci Xasan doomi Seydina Ali radiallahu anhu waaw boobu moom sikk sàkk amu ci sax waaye luñ xam la ne diw moo jur diw mu jur diw mu jur diw ba mu àgg ci Xasan ibn Ali boo koy xool ci ay fanweeri maam ak juróom xeet yooyu mooy dox diggante sëñ bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fanweer ak maam ak diggante fanweer ak ñeent fukk la ëpp na fanweer te matul ñeent fukk waaw dama ko xamul bi dapt waaye xam naa ne diggante fanweer ak ñeent fukk la boobu moom lu wér la kon ku suñ borom waajal la jox ko ay waajur yu baax xam nga gëni waajur taxut a gën kenn maanaam nekkul ne boo gënee ay waajur rek force da ngay gën ka nga xam ne waajuram moo gën ka nga xam ne sa waajur moo gën waajuram waaye ab yóbbal la ndax ku nekk xam na ne métier mu nekk ka ca nekk ba yàgg ca ngir doomam xerañ ca dana yomb lool ci métier àddina yi rek ki nga xam ne baayam tëër la maamam tëër la ah kooku de yaakaar naa bu doonee tëër bu xereñ du jaaxal kenn ci kooku lañ gën a yaakaar mu xereñ ci tëër ci ki nga xam ne baayam mosu koo def kenn xamu ci sax nu ñuy téye puso
kadaalika maçon boo ca demee noonu la demee itam ci mbirum jàng ak jàngale ak mbirum topp sunna ki nga xam ne baayam da cee nekkoon maamam nekk ci ku nekk xam na ne wax dëgg yàlla moom lay gën a yomb ci ki nga xam ne baayam ak maamam ak yooyu ay caaxaan lañ xamoon ak i yoo xam ne daal yu wuuteeg sunna la ku nekk xam na ko waaw loolu loo tax ñuy taamu askan wu baax waaye tekkiwul ne nit ki day mën a gëne ganeen ci wàllug askan rek déedéet waaye ku am askan wu baax mooy askan woo xam ne ñoom ñëpp dañoo askan wu baax loolu lañ ci jublu wa illaa ñëpp askan wu baax lañ am kenn ku ci nekk juddoo nga fa nga war a juddoo kenn ku ci nekk ka yàlla tuddoon ne mooy sa baay ka yàlla tuddoon ne mooy sa yaay waaye askan wu baax bu ñu ko waxee mooy askan woo xamee ne woo xam ne ñu sax ci lu baax lañ loolu lañ ci jublu rek kon sëñ bi am na ko mooy ñooñu ma ngi gënee jamono ca Mbàkke Bawol barab ba nga xam ne fa la ñuy wax ne fa la gënee jamono barab buñ xam la foofa ca Mbàkke waaw fu fa siiw la foo xam ne kum ñor boo fa demee ngir gis ko du la jafe kon Mbàkke Bawol la gënee jamono ndax wax naa ne la maam maaram nga xam ne mooy ñaareelu maamam moo ko sanc dëkk la boo xam ne kon mbàkke yi ñoo ko moomoon ci cosaan mu nekk fa ab diir waaye ñoom xam nga jamono boobu dañ daan faral di tuxu lu baree bari mu nekk fa waaye yàggu fa lool nag wax nañ ne ci lañ fa tuxoo daal di ñëw Xuru Mbàkke wax nañ ne sax fa la gën a yàgg ci Mbàkke jamono yooyu waaw ci la daal di ñëw nekk Xuru Mbàkke dañ daan def itam jamono booba bi sëñ bi di soog a gane jamono yi nawet dégg nga jamono booba léeg-léeg kii sëñ bu soobe moom da daan def jamonoy noor mu nekk Jolof jamonoy nawet mu daan nekk Saalum dégg nga xam dañ daan faral di tuxu lu bari sëñ Maamoor Anta Sali nag ci jamono yi may wax nii moom mi ngi woon foofu ci Xuru Mbàkke Xuru Mbàkke nag mel na ne sëñ bi nekk na fa ba li ëpp ci njëlbeenu dundam fa la ko nekk day mel ne Mbàkke ba mu nga nee jamono du luñ dogg waaye xam naa ba am fa ñaari at xeer yooyu jàpp ñett ci lañ fa tuxoo daal dem Xuru Mbàkke foofu nag mel na ne fa lañ nekk ba sëñ bi toll ci ay juróom-ñetti at yooyu juróom-ñetti at jàpp fukki at ci diggante boobu bépp ña ngi ko nekkoon Xuru Mbàkke diggante ñetti atam ba ay juróom-ñett jàpp fukk biñ ne foofa nag bari na xissa yu ñuy nettali Maam Jaara di ko askanale Poroxaan te fekk foofa la xewe waaw lu mel ne xeer boobu mu téye woon taw bi di taw ci kawam xissa bu siiw boobu ñu bari da ngay dégg ñuy Poroxaan sax dégg naa am na fu ñu fay wax naan fii la doon téye xeer bi waaye loolu njuumte la loolu ca Xuru Mbàkke la xewe woon ak ay xew-xewam yu baree bari ndax Poroxaan Maam Jaara taxul mu yàgg fa lool waaw amu fa sax ñaari at yàggu fa lool léegi xam nga ki ñuy wax Maba Jaxu nga xam ne da doon xeex ngir bëgg réew mi muy Sénégal nekk réewum lislaam réew moo xam dañuy àttewoo ci lislaam mboolem buur yi fi nekkoon te nekkoon ay yéefar da leen daan dem di leen woo ci lislaam ngir ñu tuub dugg ci diine ji léegi moom Maba Jaxu booba da doon dem ci këri diine yi ak jàngalekat yi ak yooyu ne leen man kat damay xeexal lislaam kon yéen force da ngeen war a ñëw ànd ak man ci xeex bi bu ko defee kum dem boo mënee ànd ak daal di ànd ak moom yaag say donga da nga koy def boo ko mënut da nga koy booleeg sa taaw ak
ñenn ci say nit ñu ànd ak moom dem fekk booba nag moom Maba Jaxu mi ngi jëm Saalum diggante Saalum ak Siin waaw diggante yooyu bi muy dem foofa ngir xeexi ci dafa jaar fekk fa Maam Balla Aysa mu xamal ko loolu Maam Balla Aysa xamal ko ne ko moom day mag kon du mën a dem waaye da koy boole ak Sëñ Mamour Anta Sali ak njaboot gi moo tax loolu moo waral Sëñ Mamour Anta Sali daal di jógee Xuru Mbàkke ak ay njabootam ñu daal di ànd ak Maba Jaxu boo déggee Maam Jaara nekk Poroxaan ba génn fa àddina lii moo ko fa andi woon waaw ci bi ñuy ànd ak Maba Jaxu ci la ñëwoon Poroxaan far yàlla dogal mu daal di fay des nga xam ne ci xare boobu ci diggante yooyu rek ci la nekkoon Poroxaan waaye diggante boobu itam dañ daan tuxoo ay diggante yu baree bari ba comme niñ ko xamee Maba Jaxu mujj génn àddina Maba Jaxu nag bari nañu àndoon ak moom ku mel ne Lat Joor ak ñu baree bari ñoo ñëpp demoon na ba not leen bañ mujj ñëw ànd ak moom waaye ba muy xare ak waa Siin nag foofu la yàlla dogal ñu faat ko fa ba mu jaane noonu génn àddina ci la mbooloo ma tas waa kada kon day mel ne sëñ bi kon lii lépp nag sëñ baa ngi ànd ak ñoom jugee Xuru Mbàkke dem ànd ak ca yëfi Maba Jaxu ya boobu sëñ baa ngi ci ànd ci diggante boobu nag wax nañ ne foofu la maam Cerno Birahim ak maam Cheikh Anta ci diggante boobu laataa ñuy dellu ñoom ñaar ñëpp diggante boobu ci lañ gane jamono waaw loolu lépp nag teewul sëñ bi moom mi ngi doon wéyal am njàngam nga xam ne dañuy wax ne sëñ bu soobe moo ko njëkk a tàmbaleel jàngum alxuraan ba nga xam ne fer na ijji ba kii bu baax ma tàmbalee jàng bu baax mu daat koy jox nag ku ñuy wax sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne mooy nijaay yi sëñ bu soobe mbokkum Maam Asta Waalo la waaw ñu jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal ba mu toll la ta ji dan na loolu mi booba day mel ne ñi ngi woon naawel ci diggante yooyu la woon diggante Poroxaan ak naawel xam nga yooyu yëpp ci diggante Siin ak Saalum la rek gannaaw bi nag bi xare bi jeexee Mamour Anta Sali moom dafa ànd ak Lat Joor waaw fekk Lat Joor bi nga xam ne Maba Jaxu daanu na dafa tànn ci xeeti boroom xam-xam ak nit ñu baax ñu nekkoon ak Maba Jaxu ñoo xamee ne ñii ñoo koy xelal ñii ñoo koy atteel ñii ñoo koy xamal attey lislaam yi ñooñu mu tànnoon nag Sëñ Mamour Anta Sali da cee bokk mu daal di ñëwaat di wéyal ak nguuram foofa ca Kajoor moom Lat Joor ci Kajoor mooy ci diggante ay Kébémer ak dëkk yooyu léegi Mamour Anta Sali nag ngir ak sàmmam moo tax lim daan ànd ak Lat Joor waaye daawul dëkkandoo ak moom benn bërëb fu Lat Joor sanc rek day dem ba ca fu xaw a fegge ak moom mu sanc foofa waxtu wuñ soxlaa rek mën a daje tënk la ñuy tënk mu delluwaat ci am njàngaleem ak ci ay daara jamono bi sëñ Mamour Anta Sali di ñëw paataar nag dafa mel ne booba sëñ bi moom ma nga des ak Tafsir Mbàkke Ndumbe foofa ca Saalum waaw di continuer njàngum alxuraanam ba Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àddina bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àddina sëñ bi nee na booba mi ngi toll la tajidan na comme ni ko sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettalee nga xam ne fukki isib ak ñaar moo tee téere bi mat nee na ci la daal di ñibbisi nag ci waajuram sëñ Mamour Anta Sali foofu ci paataar daal di farlul boppam
nga xam ne waajuram moo ko ciy gunge nag ba mu mokkal alxuraan ba xereñe ko nga xam ne fekk boobu sëñ Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy magi sëñ bi ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee ba tey booba moom am na fu mu daan dem ci boor yooyu daan fa wérlu am njàngam daana faral di def bu nekkee foofa anis tuut mu daal di ñëw foofa ci paataar fekk fa sëñ bi foofa nee nañ booba itam sëñ bi daana jël ci moom yenn xam-xam yi gannaaw bi nag sëñ bi soobu ci njàngum xam-xam njëkk a nekk ci ku ñuy wax Samba Tukulóor Ka nga xam ne doomi nday Maam Mor Anta Sali la nga xam ne baay la ci sëñ bi kon ndax doomi nday baayam la waaw téere yu njëkk yi ci téere xam-xam yi ci sëñ Samba Tukulóor Ka moomu la ko jànge gannaaw bi nag la soog a dellusiwaat ci waajuram sëñ Maam Mor Anta Sali ci moom la jànge yeneen fànni xam-xam yi ci des ba géeju ci lool waaye am na ñeneen ñoo xam daana faral di jàng ci ñoom ku mel ne Cheikh Abdul Karim Daymaani moomu nga xam ne njaañ la nekkoon moom tamit sëñ bi daana fa faral di dem di jàng ci moom balaaga xam-xam bi ñuy wax balaaga ak mantiq ki ñu qaadi ma jaxati kala nag moom ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee sëñ bi jutute jàng ci moom téere bu egg waaye daan faral di def rek sëñ bi dafa teel a ubbi ko ci mboolem fànni xam-xam yi ba nga xam sëñ bi daan way ay way di ko wan di ko gaaral mu di ko topp nee na léeg-léeg mu ne ko fii kat xaw naa damm tuuti fii nangam fii jubantiku ba mujj mu raw ko nga xam ne day mujj bu ko gaaralee ay wayam danaan ko lii kay luñ ci topp amu ci xanaa kay nu ma ci jëriñoo laay wax waaye lu ma ciy topp ak lu ma ciy jubanti amu ci ndeysaan ñooñu itam ñu baax lañ ndeysaan ndax gis ku la raw nga nangu ko loolu ab cër la ngëneel la nga xam ne noonu la daan doxee ak moom sëñ bi itam wax nañ ne bi muy jàng dafa fonkoon njàng mi lool waaw sëriñ Basiir wax na ci Minanul Baaqil Qadiim ne sëñ Maam Mor Anta Sali bu daan jàngale day nekk ku bar te bëggul nga koy laajaat lu bari ci lim la jàngaloon ba noppi waaye sëñ bi dafa nekkoon kiimtaan ci ak dégg ba nga xam ne ñi mu bokkal di jàng sax léeg-léeg ñoom lu baree bari buñ jàngee ba noppi ci moom la ñu ñëwaat mu leen di leeralal waaw comme ni ko sëñ bi waxee sëñ Bachir waxee ne sëñ bi nee na amu fa kenn ku daan xaw a tolloog moom ci wàllu farlu ci njàng mi ku ñuy wax Balla Maam Touré moom ci waa lappe la bokk nee na kooku moom ku farlu woon la ci njàng mi waaye nag sëñ bi nee na maa ko ëppoon ak sàmm maa ko gënoon a mën a wattandiku yu ñaaw yi ak yu xaraam yi nee na moo tax sëñ bi nee na moom Balla Maam Touré moom dama daan roy ci wàllu googu nee na kooku da ko daan roy sëñ bi ci wàllu sàmm mu nekk ci loolu ba mujj sëriñ Maam Mor Anta Sali féetali ko daara ji far benn yoon ndax xam na ne lum ca manoon fi mu toll nii moo ko dàq danaan dem ba nga xam ne téere bu mu jàngagut sax da koy tegal mu jàngale ko waaw ak ay kiimtaan yu bare bari ci yu mel noonu boobu la ko daana ko feeñal ay maanaa yu sew yoo xam ne moom mi ko jàngal moom sëñ Maam Mor Anta Sali amu ko ca sëñ bi di ko ci feeñal ba ci sax téere boo xam da koy jàng te àggagul fenn fi nee na léeg-léeg bu waree génn da ko ciy jaaral bu ko defee ña ko war a jàng bu ñëwee mu jàngal leen ko ngir wóolu gum wóolu woon ak déggam ba nga xam ne mujjoon na daanaka sax li ëpp ci jàngale moom sëñ bi moo ko yoroon kon xam naa dañuy taxaw foofu bu kiyee rek ñu jàllaat insha allahu taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilayk.